internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla di julli ci Yonent bi waaye di sant Serigne Touba sunu yaakaar di am mbégte tey jàkkaarwaat ak yéen tey ci pàkk bu sell bii di Jannatul Maxwa ku ne jannatu nag seexel dem ci jàmbaar ji Serigne Béthio Thioune yàlla dolli ay leeram yàlla tas ci barkeem màggal 2022 ñu fekk fi kenn ci jàmbaar Serigne Béthio yi waaye kenn ci jàmbaar Serigne Saliou yi muy Bijou Ngoné kenn ku ne xam digganteem ak Serigne Touba waaye digganteem ak Serigne Saliou waaye digganteem ak sangam ba Serigne Béthio Thioune ku ne xam ne ne actuellement sax sonn na ndax ku xool yaramam ak kanam gi xam ne nelawul waaye Serigne Touba jaral nag ko Serigne Béthio jaral nag ko moo tax danañ ñaan Serigne Touba Serigne Béthio fayal ko boppam ba mu giiju ba xam ne giiju na ci barke Cheikh Saliou Mbacké Bijou maa ngi lay nuyu. Fadel maa ngi lay ziar. maa ngi lay jàmm. waaw sant bu baax di ziar sa mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi seetaan yëpp su ma limee damay juum mais maa ngi ziar ñëpp wax dëgg yàlla di la dokkale ci bis. di la ziar kenn ko daaw yàlla kattanal la ñu fekk waat ko ren waaye tey damaa bëgg ñu waxtaan ci Serigne Saliou ba pare door a wàcc ci Serigne Béthio sa digganteeg Serigne Saliou. ah. tey moom damaa loolu moom dina doy waat sama digganteeg Serigne Saliou de moom diggante Serigne ak taalibe du leneen diggante wax dëgg yàlla Serigne ak taalibe boo xamante ne dafa def ci moom donc diggante bi du lu ñuy mën a expliquer ndax dees koy expliquer ndax exactement nan lañ koy expliquer waaye suñu digganteeg moom daal jàppal ni suñu digganteeg ki ñu yaakaar la voilà. bu ñu jógee ci Serigne Saliou wàcc sa jàmbaar ji la ñëpp xam ne nga xam ne noo mel moom la ginnaaw say wéju sa digganteeg sa sang ba ci jom ja ci bëgg lu baax ci mën a jàppale taalibeem ci mën a dimbali soxna si ci mën a dimbali sax ñoo xam ne duñuy taalibeem ci loo xam ne dafa yor esprit partage di partage Serigne Béthio sa digganteeg Serigne Béthio. bàyyi ak doom diggante Serigne ak taalibe wax dëgg yàlla suñu digganteeg Serigne Béthio fi nekkaat di ko expliquer à chaque fois répétition lay doon ndax à chaque fois dama koy répété nee naa lépp lu ne ci ñun rek bokk na ci ko def. donc wax dëgg yàlla suñu digganteeg moom diggante Serigne ak taalibe mooy nga xamante ne moo ñu gën a ñor suñu ciy dox. Bijou li ñu jaaxal Serigne Béthio dafa dëdd ci saa yi ci baatin ay mbiram gën a yokk ba boo taxaw ci penc bi da ngay jàpp ne Serigne Béthio mi ngi ci biir kër gi donte gisuñu ko ci bët. waaw loolu ak cant la rek ak cant la rek parce que Serigne Touba moo amul tànk ginnaaw du dëgg tayam gu ne day gàccal démbam donc day wane ne ci loxo yi mu ko teg loxo yu baax la ñu continuer wéyal di ko doxal taalibe yi ànd ko mbokk taalibe yi ñëpp nekk ci rek donc mbiru Serigne Touba moom wax dëgg yàlla pour mu dellu ginnaaw day xaw a jafe waaye lépp ak cant la rek kenn mënul yàlla suñu borom moo ñu dimbali rek ba ñu xam ne wax dëgg yàlla sant ak jariñu rek fi des donc ay mbiram moom mënut a sooxe ca kanam rek lay jëm. waaye taawam bi Serigne Saliou Ndigal Thioune nga am kóllëre ne ko na ma laxasoo woon ànd ak sa wéjur wa feddali sama diggante ak yow taxawaay Serigne Saliou Ndigal Thioune ci yow. yoon la ci ñun ñu topp ko comme ni ma ko waxee rek suñu sang bu tedd bi ñu koy ñaanal mu yàgg mu tëwër Cheikh Mouhamadou Mountakha wax dëgg yàlla ku ne xam na ne ci ndigal lañu teg donc ndigal li moom mooy ñu topp ko donc ci loolu rek la ñu aaju ci loolu rek la ñu nekk donc topp ko rek wax dëgg yàlla waaw. Bijou kan mooy Serigne Béthio ndax ñi ñu bëri nañu ëppale Serigne Béthio. Serigne Béthio de moom wax dëgg yàlla man personnellement lu may dund la du mënuma ko xam nga fois dafa xaw a sensible te dafa jege donc kuy Serigne Béthio moom wax dëgg yàlla man je préfère garder ça personnellement parce que diingatkat yi dafa bëri te taxaw di waxtaan ci sa sëriñ wax dëgg yàlla kenn ku ci diingat rek yow yaa tooñ sëñ bi donc man personnellement je préfère garder ça sama tawxiit mooy moom may waxtaan ci sëñ bi. yow sa nekkit ak Serigne Béthio ci loo ci saayir ak ci baatin yow ci loo yëg sa yëgu bopp yow sa nekkit ak Serigne Béthio ndax kenn ku ne la li naan la mu saf ka ko métti rek moo ko xam. wuyul feneen mi ngi xóotal ay question di ko dëggal da nga jàpp ne damay jooy daaw yi. déedéet jooyoo non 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 dimension boobu noonu passé na. jooy la mu mën a jooyoo. dimension boobu noonu passé na lu dëgg suñu digganteeg sëñ Béthio moom wax dëgg yàlla moom mooy lii rek ñuy wane ni wax dëgg yàlla yokkute yi dañ koy gis ci façon bépp ci fànn yëpp ci lépp rek ci doxin bi ci jëf ji ak yëpp rek wax dëgg yàlla ci yarin beeg ci état d'esprit bi nga xamante ne def na ko ci ñun waaw yooyu yëpp. la gën a marqué ci moom. lu ma gën a marqué ci sëñ Béthio lépp xam nga Cheikh bi moom nit bu valeur la woon moom et vraiment il prenait
dafa doon tendre vers la perfection ba pare di ñu ci tàggat donc li may fàttaliku ci moom bokk na ci bëccëgu màggal gi neexaay bi nii heure bi bu ñu paree rek ñu ngi koy xaaree donc sant rek bu ñu fi jógee dañuy dem baax yee daal di koy ziar yi comme d'habitude nekkaat ci yitte màggal gi parce que màggal gi 2 heures de temps des mu jeex. mais yow sa yëfi bopp ndax kenn ku ne am na Serigne Béthio jaar ak yow ci baatu ci Serigne Béthio jaar ak yow foo xam ne wéet nga fa jaaxle xam ne fii ginnaaw samay wéjur ak yàlla ñoom tamit samay wéjur Serigne Béthio ma fekk dimbali ma. loolu kay moom loolu lépp la rek nekkin bi am daf ñu yar donc am na détails yu bari yoo xamante ne duñ ko mën a peut-être bu fi jógee lañ koy fàttali mais li ma ci daan gën a neex xam naa loolu ma topp ba tey ji sama star bi ma daan woowee donc man moom wax dëgg yàlla xam naa ne moom star laay nekk ba may dee staru sëñ Béthio laay nekk ba may dee donc loolu daal la mais sinon dañuy sant rek dëgg yàlla. liggéey bi métti na aussi yaa ngi cay coono bàyyi nga lépp donte sa temps bariwul nga xam ne ni sëriñ bi la jaral loolu tey boo mu doon xaymaa tey coono yi kañ nga fi ñëw. depuis 3 semaines jàpp 4 1 mois like ñu ngi fi depuis première safar bi ba tey ñu ngi fi def ay va-et-vient ñu ngi jaabante mais 2 semaines ngi nii génnuñu nag génnuñu Touba ñu ngi fi donc installation yi yamuñu fii kese ñu ngi Nindi ñu ngi Daaru Minam et cetera bari na si site yi ñu nekk Daaru Karim bari na ñu ngi ci site yëpp donc entreprise bi peut-être moo toll foofu confiance bi tamit ñu am ko ci VD 360 gars yi di gën tee nekk rek tax wax ma dëgg yàlla màggal gi gars yi dañ ciy impliqué wu comme pas possible dootul doon sax mbiru ay responsable ak ay employé wala société normale ñoom ñëpp dañ ciy impliqué wu parce que tamit mënoon nañ ne juste rek ci heure ak weer bu dee nga ñuy fay jour bi dañ ci war a liggéey jour bi waaye ñoom ñëpp dañuy àndandoo lépp luy suñu liggéey ak suñu liggéey da ngay gis carrément ñu di ko def rek Serigne Touba rek moo leen ñor ñoom ñëpp nag donc man du ma wax sax man maay certes man maay seen njiit waaye nag ma ànd ak ñoom ci respect donc da ngay gis harmonie bi ñuy am fi mu ne nii boo leen xoolee ñoom ñëpp daanaka def na ay jour bi ñu gëjee nelaw donc ak cant la rek yëpp dañuy xam ne bu jeexee rek jeex waaw te bu jeexee rek jeex. sa digganteeg kilifa yi bu ci mel ne soxna Bally confiance bi am sa digganteeg ñoom ba ku ci nekk rek da daan bu ma sañoon liggéey ak Bijou Ngoné confiance boobu. waaw loolu rigoureuse war na yem fi ñu la war a yem loo rek tey def li nga war a def ànd ak Pastef parce que yoonu murid moom Pastef la laaj te ñun ay murid lañ wax dëgg yàlla te dañuy prôné pour être c'est-à-dire bu dëgg loolu la ñu gëm donc ci loolu la ñuy nekk ñun dañuy sant sëriñ bu baax sax bi mu ñuy taxalee suñu jëmm yu xeeb ak yenn jëmm yu tedd yu mel noonu bokk na ci aussi màggal gi heure bi bu jotee rek seen xel it dem ci donc yooyu yëpp ay cant la ak ay soñño yoo xamante ne à chaque fois daf ñuy gën a ñaax pour ñuy gën a xam ni que wax dëgg yàlla ñun dañoo bokk ci njabootu sëriñ donc ku ci mel ni soxna Bally bi ngay wax kooku suñu yaay la suñu bàjjen la suñu xarit la suñu wasila la suñu lépp la man su may wax si yaay sax damay jaaxle ndax yenn bëgg yi sax nit mënu koo bëgg nit donc loo xalaat ci àddina rek ci lu baax rek jàpp na nit ñoo ko war a am donc yu mel nii bu amee ñun dañoo war a def lépp lu ñu mën rek pour subvenir à tous à ses besoins donc wax dëgg yàlla te mu ànd ak ñu nit ci fulla rek ak fayda teg ñu ci yoon da ngay am envie wax dëgg yàlla mel ni moom waaw muy soxna si soo xamante ne référence la nit ku baax nit ku ñu respecté nit ku ñu bëgg wax dëgg yàlla donc yooyu day nekk ay sas ay poids yoo xamante ne ak cant lay doon rek à chaque fois. yàlla nga mucc. amiin ci barke Cheikh Khadim Fadel te ñu àndandoo ko mucc Fadel bàyyil dëcc bu ci demati. dëcc bu ci demati. néew ma ci dëj banque sociale bi ci feebar gi. waaw loolu maa ngi la ciy gërëm bu baax maa ngi la ciy sant taw féex la nekk ci rek gën cee continuer ndax wax dëgg yàlla nit ku nekk ci sa liggéey ci ngay jaamoo yàlla waaye ci sa liggéey ci ngay defee naka si dul loolu. sant yàlla léegi ñu feebar rek. ah bu fexe ba nga lekk bu feebar mu fexe ba nga wér. maa la ko wax de moom mooy cant gi nee naa li fi matoon na jëf ak li fi matoon na def lépp Cheikh Fall def na sant ak jëriñu rek a fi des. yàlla nga gudd. te loolu ci jëriñ la bokk amiin ñu baax. réew mi la bëgg. maa la raw.